yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. man Futurs Médias fa laa nekk ba tey dëgg la depuis 2020 teg moo tax sama tànk dëgg la waaye boobu ba tey Youssou Ndour weer bi jot mu fay ma dëgg la mi ngi ñuy fay avec beaucoup de difficulté ak beaucoup de retard ndax nag état xajul ci kenn xajul ci moom Sonko ñëw rek soxor jël doole état teg ko ay doomu aadama yi nga xam ne dafa jàpp ne ay noonam la man maa ngi nii ñu soxoram ñooñu ñoom John Waar ak ñeneen ñooñu xale yu jigéen yooyu sant Sarr xaw ma est-ce que le soi-disant journaliste tekkiwul dara yooyu ñu nekk ci Facebook bi ak ñooñu ñuy wooye xaw ma ay kër nandite nga xam ne indi xas nit ñi moo tax ñeneen ñuy kër nandite waaye ñi ñuy wooye kër dof yi ñoom seen TV léegi ñooy télé askan wi ñooy télé du peuple ku fi émission te kenn seetaanu la dof yee ñooy dof yi ñoom la ñuy seetaan xam naa ne léegi ngeen dégg ne Aïssatou Diop Fall am na problème fay du ngeen dégg gaar am na problème fay salaire ndax yàlla suñu borom yi ba ñuy taral boog Sonko tekkiwul dara di ngeen dégg léegi nag ne am na problème remboursé ay bareem nangam ak nangam waaye ñun ay entrepreneur lañu dëgg la John Waar moom di kontaan si ne suñuy convention toroxal nañu nangu nañ ko xoolal soxor boobu te moom gis naa ko ba muy kontaan suñu convention yi ñu bloqué di ci dëkk di ci fecc gis naa ko bindaat beneen poste di danaan waaw seen DG yi bees ak seen ministre yi dañ leen jàppale ci connexion ak ci nara waaw léegi ñoom li ñu bëgg daal mooy fii képp ku amul carte Pastef képp ku bokkul Pastef wala képp ku ñàkkul jom ñàkkul ngor dem di leen raamal ñoom doo noyyi Sénégal ba fi tekk ba fi tedd daal ñun dañoo war a torox ñun daal waruñoo dund ñun waruñoo tekki dara ñuy kontaan ci malheur bu ñu dal waaye yàlla suñu borom dina leen war boppam léegi du yàgg dama ne duudu Sénégal fàttaliku leen ne fii yàlla suñu borom rek moo fi nekk démb moo fi nekk tey moo fi nekk suba ñii ñu jiite Ousmane Sonko mii dem wër nomb Jomaay jël cerveau Jomaay bi dugal ci ne man maa la fal